seytaane di gën a mer comme bisu Arafa nee na bis yi seytaane di mer yëpp bisu Arafa moo ci ëpp seytaane day mer bu tar la ko tax seytaane di mer nee na bis booba day yàlla day nangu mu ñaan ya du ca yam wa yanzilu rabbu li ahli al-mawqif aysatan Arafa fa ya'umu bi fadlihi ahla al-ardi kullihim bis booba yàlla day wàcc ba ci asamaan siinu jàkkaaroo sunu borom di tàllal loxoom di ndokkeel waa Arafa ak mbooloo jullit foo mën a nekk. yéen bi saa sallam waxam ne ci beneen xadis boo xam ne Muslim moo ko nettali nee na amul benn bis bu ëpp ci li yàlla di goreer waa safara génn leen safara ci bisu Arafa xam ngeen ne koor weeru goreel la yàlla day goreel waa safara di leen génne safara di leen yóbbu àjjana te mbokk yi goreel boobu buñ ko waxee jubluwuñ ci ñu faatu rek xataa ñiy dund ta yàlla bindoon ne seen kër safara la yàlla buy li ñuy wax gracier li tubaab di wax gracier bu leen yàlla di gracier léeg-léeg événement am lu ci mel ne tabaski gi ñu yëg si ñi nga xam ne dañoo nekk ci pétition bi nga xam ne dañ leen fa tëj lu dul ñu def criminel ñi nga xam ne dañoo def ay njumte yu ndaw bañ tëj leen fa xam ngeen ne chaque événement yenn ci fête yi président ci sañ-sañu boppam dina jël ab lim gracier leen maanaam jéggal leen nga xam ne duñ leen atte duñ leen gisé amul yéeg ak wàcc loolu nag la yàlla di def waa safara nee na ci bisu Arafa li ci yàlla di goreel ci waa safara amul benn bis bu mu koy defee mu tegtal ne bisu Arafa day sunu borom day wàcc ba ci asamaan su mujj ji amiq sunu borom di wax ne waay maa ngi leen di ndokkeel yéen samay jaam yii dikkee ngeen ma bàyyi ko fépp yarduuna jannati ngeen yaakaar sama àjjana falaw kaanat junuubakum ka'adadi ramli wa ka qatri al-matri aw ka zabadi al-bahri la ghafartuha afiidu ibaadi maghfuran lakum wa liman saba'tum lahu kon xam ngeen ne bis boobu yamoo talaata bii di ñëw insha allah sunu borom nee na sama jaam yii ñëw Arafa ak sama yeneen jaam yi nga xam ne ñëwuñu Arafa te ay jullit lañu dañ maa dikke di yaakaar sama àjjana nee na seen bàkkaar yi bu rëyoon a rëy ba tolloog pepp suuf yi wala bu rëy a rëy ba tolloog dotti ndox yi buy taw ndox yooyu noonu muy wàccee nga xam ne kenn xamul lu toll wala mu tolloog duusu géej yi suñu borom ne danaa leen ko jéggal waxut sax danaa leen ko jéggal fi'lul maadi la jëfandikoo la ghafartuha jéggal naa leen ko ne leen du ma yàgg ci jéggal leen waaye képp koo leen sàkkul ak tinu sax danaa ko jéggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ñaan yi gën ñu koy ñaan ci bisu Arafa mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir nee na li gën ci ñaan yi bisu Arafa maag yeneen yi ma jiitu woon la ca gën mooy li ma wax léegi ku ko mën a woo li ci nekk ci tiyaaba kenn xamul lu toll waxuma la sax bis boobu dong waaye fukki fan yëpp ku ko mën a woo def nga lu gën loo xam ne tiyaabaam kenn xamul lu toll kon ajjuma ji jàll ki doon waxtaan waxoon na nga nii bi sa Arafa day dafa am luñ ci doon dolli rek kon nag ñu ñëw ci Tabaski ba tey Tabaski nekk ci biir fukki fan yi nga xam ne moo ko ci mooy fukkeel ba foofu itam réew mu nekk sa fukkeelu fan ca weer ba mooy sa Tabaski foofu it aw sew la ndax yeesaa yi nga dégg histoire yu bëri buñ taxawee Arafa ba ca suba sa dañoo war a julli waaw
li tax day fekk mu nekk sa fukkeelu fan xasru zil xijja mooy bisu tabaski ak lu mën a xew mbokk yi li waral tabaski jullit yépp war nañ di ci delluwaat ci benn jaamu yàlla bu nangul boromam jaamu yàlla bu desit dara ci digganteem ak boromam jaamu yàlla boo xam ne li ko waroon ci digganteem ak boromam lépp matal na ko di Seydina Ibrahim di yonent Seydina Ibrahim bokk ci ulul azmi mooy juróomi yonent yi gën Seydina Nuux Seydina Isa Seydina Muusa Seydina Ibrahim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salla alayhimullahu wassalaam Seydina Ibrahim di ca kenn nga xam ne wax na ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Ibrahim moo ci gën xataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax yoon Seydina Ibrahim la ko yàlla toppaloo an ittabi' millata Ibrahima hanifa summa awhaynaa ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikiin shaakiran li an'umihi ijtabaahu wa hadaahu ilaa siraatin mustaqiim sunu borom mi ngi koy tagg ci aaya yooyu tagg yu fort tagg yu rëy jaamu yàlla bu mën a jaamu yàlla bu sellal te bokkaale di sant xéewalu yàlla nee na ci laa ko tànnee ci laa ko jubalee ci laa ko indil ci àddina aw yiw te bu ëllëgee yamal xiyaam lay raw kon nag loolu moo tax yéen saa sam suñu borom ne ko mu topp Seydina Ibrahim borom yéen saa sam day am sëriñ ñu ne Seydina Ibrahim mooy sëriñam doon te yéen saa sam moo ko gën Seydina Ibrahim moomu doonoon ku bëgg yàlla doonoon ku jëppal léppam yàlla waaye xam ngeen ne yàlla loo koy gën a bëgg di ko gën di topp mu lay gën di nattu loolu daa bokk ci doctrine yàlla daa bokk ci sunatullahi fi alladina xalaw min qabl yooyu yàlla li ko wax ci alquran daa bokk ci ni muy doxalee loo ko gën di waayoo moom sunu borom mu lay gën di natt xam ngeen ne natt weesuwul nga juddoo ci biiri jullit juddoo ci ay kéefër juddoo ci ay kéefër sa ñaari waajur yëpp ay kéefër nga dem ba yëg yàlla boobu sax doonagul ab yonent mi ngi nit yàlla Seydina Ibrahima mi ngi nit boromam ndax gis na ne yëfër yi booba baayam ak yaayam ak ay mbokkam ñëpp la lay jaamu ñu def la yàlla teel a def ci moom xel mu rafet ak xol bu set Seydina Ibrahim di posé boppam question waaw ñii li ñuy jaamu mooy lan te booba ndaw la ci saaxit suñu borom bëgg a wan kéemtaan Seydina Ibrahim ba tax Seydina Ibrahim yëg na yàlla lu mu gis foog ko yàlla lu mu gis foog ko yàlla wa id qaala Ibrahimu li abiihi aazara atattaxidu asnaaman aaliha inni araaka wa qawmaka fi dalaalin mubiin borom xam-xam yi am na ñu wax ne Aazara mooy baayam am na ñu wax ne day bàyyi ci moom ndax alxuraan li abiihi rek la wax arab nag bu waxee abiihi mën naa doon maam mën naa doon baay dëgg mën naa doon baay tax ndax da ngeen di jàpp ay xërëm di ko jaar gis naa ne daal ci sànq bu rëy ci ngeen nekk booba nag ndax ñu bëgg naa xam kuy yàlla falammaa janna alayhi laylu ra'aa kawkaban qaala haadaa rabbii falammaa afala qaala laa uhibbu l-aafiliin mu toog gis guddi gi biddiw yi génn mu ne kii daal mooy yàlla xoolal biddiw yi rek yàlla ngi nii de ñu toog ba yàgg xam ngeen ne guddi bu ñëwee bu ñu toogee ab diir guddi ga day dem ba guddi ga demee mu ne yàlla de ndax yàlla buñ dafay lekk du fi jug falammaa ra'al qamara baazighan qaala haadaa rabbii falammaa afala qaala laa uhibbu l-aafiliin ba mu gisee weer wi mu ne yàlla ngi nii ak ponkalaayam ñu xëy weer wa dem mu ne du yàlla falammaa ra'a ash-shamsa baazighatan qaala haadaa rabbii haadaa akbar ñu xëy bu gis jant bi nag xam ngeen ne jant moom li muy leeral dafa bëri naaj bi ñëpp ak li muy tàngee ñëpp nga xam ne bëccëg amul lenn mooy nit di ko seet mu ne kii nag lii daal mooy yàlla ndax lii moo gën a màgg nag waaye falammaa afalat
ndax boobay Seydina Ibrahim lam njëkkee woon lam mujj bu ko njëkkee woon yàlla dimbale ko waaye yàlla dafa dox ci wax ci moom xelu doomu aadama qaala yaa qawmi inni bari'un mimmaa tushrikuun booba nag lay soog a dellu ci yàlla dimbale ma inni wajjahtu wajhiya lillazii fatara as-samaawaati wal arda haniifan wa maa ana minal mushrikiin waaye booba yàlla da ko bëggoon a jaarale foofa moo tax mu rof ci moom xelu doomu aadama muy jéem a seetal boppam yàlla waaye bu teeloon a jëmbal boppam yàlla yàlla dimbale ko nga xam ne boo toppee histoire am dana gudd ba nga xam ne du xaaj bay xaj ci xutba bi dañuy bàyyi loolu lépp nag tëb ko daal di ñëw ci jëmmi Tabaski moo koy ñun ñëpp ñu ngi Tabaski dañoo judd fekk suñuy bàyyi suñuy maam di Tabaski léegi lan moo tax yow xamoo lan mooy Tabaski dangaa xam Tabaski ci fekk gi nga fekk say baay ak say maam daan ko defee ci noonu nga ko xamee ci noonu nga ko toppee ab jullit du def noonu ab jullit bu juddoo fekk ay maam ak i baayam di def ñun la mu njëkk a war a def mooy daa war a gëstu ji loola mooy lan bul sukkandiku ci li nga fekk say baay ak say maam di ko def gëstu ko ba xam mooy lan danga noppalu ca loola te it kenn du la ko sonal mbokk yi Tabaski mi ngi bàyyi ko ci Seydina Ibrahim sëñ bay bi muy bàyyat keroog leeraloon na ko duñ ci jaaraat waaye ginnaaw ba bàyyi ko ca moom di sunnatul muakkada sunna suñ feddali waaye du farata du war teef kon Tabaski moom sunna la waaye yëmu la ñeneen sunna yu leen gën la ba ñeen sunnatul muakkada rek mooy sunna la waaye xaw naa am garaatu farata waaye akut ci farata te weesu na yeneen sunna yi loolu mooy Tabaski kan la war ab jullit bu am xel bu kan la fe tey ko ñeenti ñi la Tabaski war boo dee jullit man nga mu kan la am nga xel doon nga gor Tabaski war na la kon lu tax léeg-léeg nga gis ku naan amaguma soxna damay bàyyi ganaar bi wala paa bi ñu jënd xaar déedéet Tabaski war na la gannaaw ba la matee mu kan la rek Tabaski war na la amul am nga soxna amoo soxna lu tax nga doon jigéen am borom kër di bàyyi sa borom kër muy jënd xaar Tabaski yow ko jigéen ci dara war l'islam da koo teg ci saw loos bu dee mën nga ko war na léegi nag comme mën nga ko jullit nga gor nga mën nga mu kàllaf am nga xel boo ko defut da ngay am bàkkaar bu dee mënoo ko l'islam am na leneen lum la tax na waaye ñun moom dëgg-dëgg dañoo topp aada ba daanaka ñaari weer yëpp ñu ngi ci Tabaski danañ jaay sunu alal danañ leb danañ wax lu dëgg danañ këpp kees danañ këpp natt jàmbur yooyu yëpp danañ ko def ngir xam am xaru Tabaski jàpp nañ ne am ñàkk am xaru Tabaski gàcce la wallaahi laysal xajal lu gàcce mukk mbokk yi yow fexeel ba tënku ci li la yàlla digal yàlla war nga tànnal def ko boo ko defee bul bàyyi xel nit suñu borom nee na yéen tamit jaarale ko ci lan la ñuy yëngu sallallahu alayhi wasallam lay doy ñu Tabaski mooy am xar bu am benn at am nañu ne ibnu samaniyati ashur am nañu ne bu am juróom-ñetti weer waaye la gën a lënku ci borom xam-xam dañuy wax ne xar mi na am benn at. lu mu ndaw lu am benn at jëm kaw kon loolu moo war ci Tabaski boo amul xar mooma wutal bëy bu am at lu tegal xam naa am na koy wax ne kon bëy ci Tabaski la bokk ah kay mbokk yi bëy ci Tabaski la bokk lan moo tax ñu ko cee génne te yow wóor na leen yàlla ne mënoo am xar coono yañ koy def dajale ay bor yoo mënut du koy gis sa bopp ci coono lu tey nga wuti bëy jaarale ko ci mbedd bi ñëpp gis ko bu ci am benn complexe lan yanaala Allaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwaa minkum suñu borom nee na ëppale te gën a ëppale ci yàpp wa sama xar duuf na sama xar nii la toll am na koo xam ne ndeysaan xar bis bu set ci mbedd mi la koy takk lu tax waaw kon ñëpp xam ne xar mu rëy la am ana yàlla suñu borom nee na bu doon damaa yitteel
yàpp mu duuf kon ci gileem lay tàmbalee waaye lu tax ma tàmbalee ci xar nga xam ne doonul bàyyi ma bi gën a bi ëpp waaye doonul bàyyi ma bi gën a tuuti daa nekk ci mutawassit ci diggu dóomu suñu borom tànnal la ko ne la tàmbalee foofu kon boo ko amul man ngaa wut béy bu am benn at ak lu topp boo ko amul nag nga dem ci nag bu am ñaari at boo ko amut mais soo ko dem ci gileem mbokk yi lii mooy tabaski bokk na ci li ñuy tere ci tabaski yéen ngeen nekk ci benn kër ñu ne nañ ko tise jënd xar moom mënta tabaski ñu bëree bëri dañ koy def dem jox paa bi 20 000 kee jox ko 10 000 wala ganaar ñu cotiser ba mu mat ñëw jënd xar mbokk yi xar moomu mënta tabaski bu dee nag da ngaa nekk ak sa waajur ci biir kër gi wala sa mag nga dem jox ko ne ko barkeeloo naa ko ci xar bi loolu moom baax na mën naa nekk ndax du cotiser waaye cotiser saa yu amee rek xar ma ko mën a tabaski kon coono yi ci ne yépp ndakete jëru ko mbokk yi dafa am des bu xaw a leer bu ñuy faral di nettali waaye ab jàngal la boo xam ne kenn ku ci nekk war na ci jëlee leçon góor gi wutoon am bëy bañ gàncax tax lu jiitu ñuy julli ji mu rendi ko xam nga ne du noonu war naa bàyyi bañ julli ba ñu daf leen di xaram nga soobee leen waaye bañ waxtu woowa ñëpp di jógee ca jàkka ja di dem seen kër yi am na ñoo xam ne dañuy duggaale kër yi nit ñi gis ne bëy la tabaskee moo tax mu teel a leen di bëyam lu jiitu ñuy julli biñ jullee ba noppi comme xale xamul dara xale jël bopp bi rek di wërëni ci mbedd yi sa papa bëy bu rëy la rey jàpp na ne moom moo toj yëpp jàpp na ne papaam moom def na lu rëy ñëpp nag xam ne papaam bëy la tabaskee lu ko fi jàpp lu teewoon nga def sunna rek ñun diine complexe moom lañ am lu la yàlla digal rek yaa ngi xool ndax lan la ma ca nit ñi di xoole lan la ma ca nit ñi di wax iska loolu mbokk yi du diine defal la la yàlla digal yow kay li la war a yitteel mooy na la yàlla nangul rek bu la yàlla nangulee wallahi am nga lépp walaakin yanaaluhu taqwa minkum sunu borom nee na la ma di yitteel mooy ragal yàlla la nga fas ci sa xol ndax yàlla tax loolu moomu yitteel ca la ngay rendi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rendi woon na ñaari xar ne benn bi sama bopp maag sama njaboot beneen bi yéene naa ci képp ku bokk ci sama xeet ba àddina tukki te amul tabaski moo tax yenn ci borom xam-xam yi ne kon boo amul xar nga dugg ci xarum Yonent boobee sax moo gën a wóor ndax mën naa am sax tabaski da nga am xar te sa tabaski du baax waaye amoo béy ngir sax ñàkk nga dugg ci xarum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu moo gën a wóor te mbokk yi balaa na koo xam ne mi ngi rek ci koñ sëñ bi xaw 1 million nga dem jënd ko sëñ bi ngir puukareew lu teewoon nga jëmbulee ko ñu ko mënut lu teewoon nga jënd sam xar mu yam bu 200 000 la ca des nag nga partagé ko say boo ko jëndee waaye li ko def jaamu yàlla yëpp ñu ngi ciy dugal puukareew xataa da nga gis kuy julli sax da muy jullee sëñ bi jarul wax yaa suñ jot cee sax man cay wane puukareew yàlla na yàlla dimbali di jéggal mbokk yi bu lii amee nag da nga mën a am xar l'islam nee na ngay moytu xar mu pat xam naa lu jiitu loolu sax liñ fàttee leeral mooy boo wut xar mu góor it mën ngaa wut xar mu jigéen na nga moytu xar mu pat na nga moytu xar mu ràgge xar nag bu ràggee te ràgge ba feeñul lool mën nga koo tabaskee na nga moytu xar moo xam ne béjjën ya dafa damm loolu sax am nañu wax ne ba tey dagan na wala xar moo xam ne nopp ya dafa xar wax nañ ne béjjën ya bu dammee te nag ci wut xar ma mën naa tabaski waaye bu dee dafa damm ba noppi di nag ci comme xar ma mënta tabaski kon mbokk yi lii rek mooy tabaski coono yi ciy dugal yépp bokk ci léegoo lekk nga jàpp ne
xataa xotti ya ngay xotti soxna ya sax waru la waru góor muy xotti soxnaam bu ko mënee nag bu ko defee baax na góor moom li ko war di soxnaam mooy dundal dëkkoo ak dëkkër ak koddaay la muy sol waaye du sàrt ci ne da nga koo war a wutal xotti force ci Tabaski boo ko mënee nag ndax maa akramahunna illa karim wa maa ahanahunna illa la'im yéen tout ça nee na jigéen ñi ku tedd moo leen di teral waaye ku doole di moo leen di doyalal kon nii la sunu borom jàngalee Tabaski bàyyi ko ci koo xam ne bis bu set li ma ko wax léegi rek war nañoo delluwaat ci moom ci tawxiid gi nekk ci moom maanaam Tabaski loolu lañ ci war a jàngal dañuy fàtte lañ war a jàng ci Tabaski tawxiid bu rëy bu sax bu yéeme gi nekkoon Seydina Ibrahim bu doon sa Tabaski nga ñëw ci as tuut sa Tabaski nga ñëw ci as tuut da nga dem ba da nga am tawxiid bu mat sëkk tawxiid boo xam ne loolu la yàlla laaj nga def ko xoolal Seydina Ibrahim keroog bañ ko sànnee ca sawara ci lu gaaw rek Seydina Jibril daal di intervenir dem ba ko dimbale ma ne ko ndax yàlla wala yàlla ma ne ko déedéet damaa xam ne fi ñu la dugal wóorut ma ne ko dellul ilmuhu bi xaali yughniini an su'aali subhaanallah mbokk loolu kenn ku ci nekk war nga koo jël féetale ko ci sa bopp ilmuhu bi xaali yughniini an su'aali yàlla xam gi mu xam sama mbir ni may gis doy na sëkk ci mu koy laaj bu ma ko laaj bu ma ko ñaan bu ma ko ñaan loolu nag tolluwaay la doon te ñaan yàlla jaamu yàlla la waaye dem ba àgg ci àgguwaay boo xam ne yow doo ñaan yàlla lu tax yàlla ñooy gis xam na sa lépp yàlla xam na sa lépp situation boo mën a nekk yàlla mi ngi lay gis te xam na ko waaye nekk te tawxiid boobu moo ko dana dimbale tawxiid boobu safara boo xam ne wax nañ ne xamoon nañ ko borom xam-xam yi wax nañ ci lu ne ñii ne ay semaine ñii ne ay weer ñii ne ay at kon ci ngay xamee ne li sëñ Bay doon wax keroog paaka mënta ren safara mënta lakk waaye loolu lépp day am ndigalu sunu borom bu ci dugg muy sooba mën a lekk nga xam ne picc yi doon traversé ci safara yi dañuy daanu ci biir safara ñu dugal ko ca safara yi mu mel ne dañ laa dugal ci mar ko sëñ bi ngay dund mar ko seet na seet koo xam ne ci ñu ko dugal boo sànganu da nga faatu bu dee yaa ngi dund ñu xam ko lu toll loolu fay ko dara la manqué wut ci moom moo tax mbokk yi tawxiid day def sécurité ci nit ki ci sa lépp nañ jàngat ci Tabaski gii ci Seydina Ibrahim tawxiid bi mu amoon daanaka la ëpp ci ñun tawxiid ñàkk tawxiid moom la sonal daanaka boo defee ba fa xastalu sax xaw tuut nga ne pexey nit la yenn saa yi nga jàpp ne nit ñi tal nañ la te tëruñ la nag yow yaa jàpp ne nit ñi tal nañ la sa doq buy métti sax nga ne est-ce que safuñ ma dañ maa sëf màngal moroom moom mi ma doon xool te yow mën naa am kenn bàyyiwu la xel yow yaa jënd sa bopp kon mbokk yi nañ jël tawxiid Seydina Ibrahim bi mu amoon ñu jël leçon boobu ci Tabaski nga bàyyi li tàmmulee bam naan falammaa janna alayhi layl tey waroon ko léegi wa iz qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuhyil mawtaa qaala awalam tu'min qaala balaa walaakin liyatma'inna qalbii mbokk yi xam naa waxtu yi dafa mat ñoo ngi jéggal bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh